kum ci ngëm sa hidaaya raw nga jiitu nga gaaya foofu toll ñu laaj Abdou Rassakh yoroo foofu lu ma xañee tey Abdou Rassakh yoroo foofu lu ma dikkee Abdou Rassakh ba bëgg a jënd oto Abdou Rassakh damay fay lu yaas ma foofu toll ñu laaj Alaaji Omar baax na waaye mayam nga baawaan mu ne der ba ñuul na nag waaye ku weex na der ba set na am nar la café gi de fekkee mën taa ne noppi ñu arrêté waaw su ma naan nag noppi nag wax dëgg yàlla dara gën a neex da naan café jàkkaarloo sa sëy muy waxtaan neex na de neex na de lii fayeeku la ah naag si minute bi may taxaw naan café loolu wax dëgg yàlla dara newu ci waaw dara nekku ci yàlla na ngeen mucc naana da yëy si ngom da yëy da naan kafe da lekk boot bu rëy da xotti jasineer da dox da daagu da liggéey salaatul faatiha jaajata waaw dana yëy si ngom da xotti jasineer da sol daal yu seer da dox da daagu da liggéey salaatul faatiha waaw dana gën a sedd nag dana gën a sedd nag dana gën a sedd sol leen dessiné bi sol daal yu seer lépp bot ba rëy waaw xame kurus gu baax da daagu da liggéey salaatul faatiha waaw du mujj fenn kay du mujj fenn bi waaw seen li jërëjëf yal na la yàlla fay waaw ñu dugg si rek la acca anawa taal oto bi dem segg ka lijjanti bonbon message ma ko dama gisoo ma waaye damay segg ka ma message na ko masha Allah seq nañ ko tax kenn waxut ah naan da baax na de ay sëriñ boo xam ne boo ko bindee tey leen ñun ñii da ay ndaw ñëpp nga xam ne kenn fekkul ko ñu toog daayira ba ci kanam ñuy défilé taxaw da naan café pause waaw daayira ba ci kanam ñu pause li ma mos fi am moom affaire bi neex na ba ma pule ñun dañoo daayira ba ci kanam ñu pause naan café continué waat bu soobee yàlla yonent bi diir biñ toog da ko naan café ñëpp ne tekk da naan café danañ ko toog kenn ku ne mën koo toog da ko konto xaalis jox ko Nuuru Jamaan waxuma da joxe ay 1000 francs waxuma joxe ay 2000 loolu nit mën na cee yendu joxe ay junne nit mën na cee yendu ay ñaari junne par million sac téye sac téye sac comme téye sac rek def ko ay million génne par million da teg ci dëkk ñu ne diw pare na diw ci topp diw jóg gàddu sac fi ma jëma yéen buñ fa xàggee xool dana sedd balaa ngeen a xam ñi dëpp ñi toog ba ci kanam ñu dëpp balaa ngeen a xam seen ak xalaat yéen faa ànd ak yéen ba ca kanam waaw loolu balaa ngeen ko xam faa ànd ak yéen ba ca kanam tey damay seetaan vidéo 24 décembre bañ dalee woon Daaru Salaam ku ko ci xool xam ne yokku jëmm yi duutut benn Abdou Rassakh bi ko vidéo bi jëlee Abdou Rassakh ngi jeex lapp yeex yi ñun ñëpp a xàqate
yéen ñi am nit ñoo xam ne xaw lu ñu nitu wallahi nit day yokk sa du ko xam waaye bi ñu demee ba ca kanam seen xol yi dana set incha allah lépp ngee ñëw waaw lépp ngee ñëw mission bi tàmbalee gudd sax nag waaw barki yonent yàlla moom dafa mooy riitee da riit ma gor ba sëñ Ousmane leetalee tax nga teg ko bët balaa ñu faa xàggee ñi am pas-pas dëgg koy fekk yàlla na bu leen bokk ci ñi ñooy supprimé waaw barke Seydina Muhammad yéen daal buñ beesee gerte gi waaw kemb ngay def ca buñ bool ba yóbbu ko jëriñoo ko yàlla na yéen ah yéene naa leen ko de yéene naa leen ko de ci barkeeb sama maam Alaaji Aliou yàlla yàlla téye leen seen ndax kat taalibe bi ñaana koy dimbali cat fa gaaw cat dafa gaaw cat mooy def yëpp yàlla ci yàlla musa cat fa gaaw cat mooy ñëw ci jigéen ma sa tontu jëkkëram mu tontu tey loolu cat fa koy def de ak seytaane cat fay ñëw ci doom muy wax ak baayam ba damay waxee xam na ne nii moom fu ne xëpp na mu pare da ko rëccu cat fa koy def cat fay def sa sëriñ wax ak yow nga mel ni du yow pare da ko rëccu cat fa koy def yàlla nañ ci yàlla barkeeb Seydina Muhammad cat fay tax sa xarit bi dootu la xam yi kam xamoon démb ak yu xam tey du benn cat fa koy def yàlla leen yàlla musal ci barkeeb Seydil Wujud sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn wuli yàlla bu ma xoo démb ci guddi 2 heures de matin kooku moom waliyu la waaw fiir nag boo xam ne damay dégganteeg moom nattum laa waaw ñu wax mu ne ma murid laa waaye li ma xam sa baay li may def moo ma ko jox ana ko benn mu ne ma juróom-ñaari xasamaan yonent bi moo fa yóbbu ma dem bañ woon ma alquran jafe ne dem ci guddi la may wax loolu mu ne ma maasuñ ko allahu akbar ma lii ma lay wax du ma ko wax doom du ma ko wax jabar du ma ko wax kenn ne ma yóbbu nañu ba juróom-ñaari xasamaan ma fekk fa alquranu yàlla ñu wan ma ko tamaasuñ ko fenn ma ne ko noonu la wàccee de ñu ma ko góor mu ne ma toogaat Alaaji Malick Sy maam Cerno borom Mbuur jëf milliardaire noore incha allah jërëjëf dugg si ci toogal foofu jekkoo fi nga jógee fa sori mu ne ma Alhaaji Malick Sy Tiwaawan ñëw na guddi mu ne ma siran wa jëfra xamul ay kii nii téye ma ci loxo yóbbu ma ci benn pays mu ne ma lam ma doon sax seen sigar bi la waaw mu ne Alaaji Malick Sy ne ko kay ma sala mu déglu ko mu ne ko laa ilaaha illallah la
Hi,
Yalla moy rasaqu yalla moy halaqu koku moy dayanu la la koku moy latifu koku moy kabiru koku moy jabaru koku moy dafiu Koku moy latifu koku moy latifu koku moy latifu la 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 koku moy jawadu koku moy rahufu koku moy rahimu koku moy maliku la Yàlla ngeen wuti naan ba man dañu gis Seydou comme na ko Cheikh Tidiane gisee woon ca Guinée ca Abi Sanko ca montagne waaw ya fa kaaloo toog ca Abi Sanko ca Sanko jaay toog ca kaw mi yàlla nit wala nit jaay désert ba jàpp dog bëgg koo def hadiye Moustapha dem ba tàmbali juróom-ñaar fukk salatul Fatiha Cheikh Ahmadou Tidiane kaalo gu weex tar comme Ahmadou Tidiane da doxantu ba ci kanamu seen maamam Seydina Muhammad borom ba ñuy jekk ya ba di xëppuñ gémmañ nga xëpput bakkan ba xëpput nopp yi xëpput kii moo xem te jekk Seydina Muhammad muy ñëw Cheikh da temp da dikk maamam da temp da ñëw Cheikh Tidiane ak Seydina Muhammad war a tey Cheikh dem ba ci kanam mu freiné ne daay wëññeeku pour dem ci baas ba lala teral maamam bu ñëwee xam fu mu toog bi mu tourné na dem Seydina Muhammad yokk ay jéegoom Cheikh xam ne buy dem kii da yokk jéegoom te bëggul mu fekk si ko Cheikh tourné ñaari jéego la jéego yonent bi sëpp ñaari jéego ñoom ñaar ñu dajee seen dën yi tase yonent bi ne ko mottali sa salaatul Fatiha Cheikh mottali juróom-ñaar fukk ak salaatul Fatiha bi Cheikh ne ko fii nga may tëralee keroog la Cheikh Ahmadou Tidiane fukk kaar gi nii lalal ko maamam Seydina Muhammad loolu moo waral bu ñooy wasi fa laal maraan gu weex keroog la maraan gu weex départ ci tariqatu Cheikh Ahmadou Tidiane loolu mooy cosaan kaaraam gu weex gëm fukkoon lalal ko maamam teralee ko ci kaw désert une heure lal googu ma laloon ko kaara gu weex gi moo talee ko salaatul Fatiha gi moom maamam ñu teg fa moo tax bu ñëwee wirde da wasi fa ñu lal maraan gu weex gi ñëpp wër waaye bu doon ne sell la jumaa dara gën a koo sell te ci biir jumaa ji la ñoo lal maraan gu weex gi jumaa kay sell na waaye li ko sabab nag te li kulise yi sababul loolu pour ngeen déggee ko noonu